والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها يلا بوكو نياكاتي تي بارك شيخنا شيخ سعادو وما سوى ذاك العدا قلنا تي ديغنت بي غيسوما كو ملني مو هو النبي الأنبياء ولم يونتي سين يونت بوي سيور هو سند الأولياء ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم هو سند الأولياء لا يضم ولا يضم قريبا لا يعيبه كذاك عورته المختار لم يرم صلي بيا إلهي وجزيا ونتبع الله محمدا ومختار كتبك يلقى ولا يضم غريبا لا يعيبه كذاك عورته المختار لم يرم وديا إله وجزينا ونتبع الله محمدا ومختار في الخير أي صفا ولا يضم بل لا يعيبه فذاك أولته المختار لم يرم وصل ينتبه يا إله ينتبه وجزي ينتبه أبدا وعنا محمدا المختار كسب ينتبه لفتك ولا يضم عليه بل لا يعيبه كذاك أولته المختار لم يرم ينتبه يا إله ينتبه وجزي ينتبه أبدا وحنا محمدا المختار بكلمتين عظيمتين سلخ كل ليل وجل الله سلخ كل ليل وجل الله سلخ كل ليل جل خوما قلب كل ليل جل خوما قلب كل ليل جل خوما قلب كل ليل وجل الله كل ليل تسبح وتنتبه له كل ليل وجل الله والله كل ليل وجل سيد الليل كل ليل وجل سيد الليل كل ليل وجل الله صلى كل ليل وجل سيد الليل كل ليل سيد الآخرين كل ليل وجل الله أي صفا كل ليل وجل سيد الأولين كل ليل وجل سيد الآخرين كل ليل وجل الله أي صفا كل ليل تصلي النبي بالخير كل ليل وجل الله أيوة
maa ngi daaneel xale yi dinaa leen masaray rek parce que da ngeen di way di sóor rajo boroom rajo bi gis na la li mu am la la jox wayal rek fa nga jëm boo àggee li nga dese rek nga joxe ko mais bul ne ci tàntu yonent bi di sa kanal pour feneen kon yàlla taxatul wala yadummu ariban laa yuayibuhu kadaka awratahu almuxtaaru lam yarumi maa ngi woon ci éducation yar waaw yaay booy jaaxlewu leen ci saaga yi ci réew mi fu mu jóge mais réew mi ñun suñu kër sama jamonoy maam fekkewuma ko sama baay ne ku fa masa saaga ak koo mën a doon dinañ la jëli fa nga ne ñëw tër la dóor la fukki yar nga doog a dellu mais léegi da ngay toog xale yi di daggalante loo ci man xam nga lu tax mooy yow la nga am ca kër ga la fa xale ba am di sa moroom la yéen a maase daa dëkke wàllu baayam nga dëkke sa wàllu baay waaw ku toog ci suufam di saaga danga koo ñimee tër léegi ku wax saaga waxtaanu diine yi waxtaankatu diine yi politiciens yi campagne bi gouvernement yi ministres yi député yi li ma bëgg a wax daal mooy kilifa yi foo dugg rek man ngaa génne kilifa goo xamante ni lu mu wax saaga te ñu bëgg xale yi yaru te xale yi li ñu génne hal yandaxul inaahu illa bi ma xawaaw ndax bu defee meew rek lay seen xale bi li mu jële ci baayam ak ndeyam rek lay génne bu fekkente ni kii toog ci place bii ñu fal ko boo ko laajee CV foo ma sa jaar ba waral ñu def la ministre ba DG bu fekkee ku dëggu la buy bind dina ci bind ni maa doonoon saagakatu diw am na ñoo xam ni saaga dong lañ leen fale ci réew mi tojuñu fenn saaga rek di saagaal diw ñépp nag laa waxuma gouvernement bi baa bee baa bële ku ko am rek yow laay waxal bu kenn day gaaruwaale ku ko am yow laay gaaruwaale jëlal ma ni am na fi ñoo xamante ni gouvernement bu mu mënti doon li ñu leen fale du dara tojuñu fenn yoruñu fi benn diplôme la waral ñu fal leen du dara lu dul ñoo nekkoon ci réseau yi di saagaalaate kañu doon saagaal falu far leen waaw koo xam ni far saagaa tax mu am 4x4 di am dotation carburant di am salaire bu ñëwee ñu escorté ko bu agsee ci tànt bi toog ci fauteuil bi saaga ku mu may loolu réew moomu xale bu fa bëgg teraanga danga naan naa saaga ji boo gën a gaaw wala yadummu ariban te sa maam Seydi Hadji Malick nee na yonent si yàlla Muhammad mi ma ni nañu ko bëggloo xale yi moom day bokkoon na ci ay critère am wala yadummu ariban masula saaga kenn yoon moom rasulillahi masul saaga benn waaye ko masa saaga Abu Lahab yonent bi woote wax bàggal Abu Lahab ni ko ali hada jamaatana ya Muhammad aka réew booy yow li taxoon nga ñuy woo ay yàlla kenn laak anqidu arwahakum min alxutam ay xeetal leen seen bopp ci safaraak yooyu lii doon ngañ doon doye yow booy yonent salaay salaam ca baax ga ni ko balaa yaa abati wallaay lii rek laa leen doon doyee baal ma de bëgg rek ëllëg yawmal qiyaam ngeen sauvé mu ne ko tabban laka yaa Muhammad daf ko saaga yonent bi xam nga mbaax gaak sedd ga xam nga la Serigne Cheikh waxoon bu ñu la saagaa bàyyi du la takk fenn yonent bi ni sam papa Abu Lahab day dafa tàng waaye jarul topp yàlla ni sama waay kenn du ko saaga ni Jibril kaay demal fayu ji fu may fayoo duggal ci alquran nga téléchargé fa suuratu saaga mu nga fa Abu Lahab nga ciy saaga tabbat yadaa bi Lahab Jibril jël saar wi
ku mu romb foo jëm damay fayu ji saaga ku ñu saaga Muhammad waa loo koy saaga yàlla nee na ma yóbbul ko saaga woo xam ni ba addunay tukki dañ koy saaga moom benn yoon la saaga Muhammad mais moom ba addunay tukki dañ koy saaga fi mu ne kaamil bu ñu jàng di nga dégg tabbat yadaa abii lahabin léegi fenn rek nga ko dul dégg mooy julli guddi yi te dama defee ni liñ ci wax la nee nañu ku ko jàng guddi doo fanaan loolu nag newul ci téere du dëgg man nag masuma koo jàng ndax wóorul ah Mbàkke waxuma dëgg comme 114 saar la moom dong lañ ci tuumaal naa ko fi bàyyi jàng 113 jàng naa xulwa te boo jógee ci xulwa ci moom nga jëm tëb ko dem Izaa Jaa jàng naa Izaa Jaa tëb ko jàng xulwa dara waralu ko lu dul rek xam naa ni du dëgg téere waxu ko waaye wóorul même boo demee ci école arabe yi xoolal yàlla bëgg yonent bi boo demee ci école arabe yi sax xale yi moom la ñuy fowe da ngay dégg xale yi naan tabbat yadaa abii lahabin wa taab saa yu ma koy nettali guddi nag fii rek laa yem duma àgg waaw wóorul wàññiwul dara yàlla ni xoolal sama waa ji mu saaga ma delloo ko saaga ci saar wi te terewul saar wi ku ko jàng tiyaaba ji ngay am ci falaxi moom ngay am ci saar wi mooy araf bu ne fukki tiyaaba ñu fompal la fukki bàkkaar yëkkati la fukki daraja boo nee ta ab ba at ya daa am nga 7 araf 7 tiyaaba 7 bàkkaar yu ñu foom 7 daraja yu jóg ba saar bi di jeex te lan moo ko waral saar bi mooy Abu Lahab ba saaga Muhammad yàlla fayu yàlla ni ko xam naa leen même boo ko saagaa sax dina ko metti mais xam nga fu muy gën a mettee saagaal ma jabaram parce que ñoom borom barke yi léeg-léeg saaga leen moo leen di gënal saaga seen jabar yi ndax ñoom jabar yi rek la ñuy bëgg boo demee nee ko wamraatu dinaa te jabaram sax dinaa ko ci mooy gaa yi wala yadummu ariban yonent bi daawul saaga sallallahu alayhi wa sallam laa yuayibuhu rasulillahi Imam Alaaji Malik nee ñu ne mu ne daawul sikkal kenn fii ku fi 100% amu fi xam nga lu fi ne taneente mais koo jekku rek sikkal ko ngeen defee ni sama làmmiñ wu rëy wii kaar bu yàlla sàggi woon sama sutura ba ngi wax leen maay kan bu ngeen ma rombatee du ngeen ma xool ba di ma woo naan ma kaay waxtaanal ñu mais yàlla suturaal na ma ba xamalu leen ma lu bari moo tax ngeen man maa déglu waaye baal leen ma ñi ci tànt bi it li yàlla xam ci ñoom bu ko muri woon ba ma xam ko fu ma leen romb buñ ma woowee ma bañ waaye yàlla suturaal na leen ba xamalu ma leen dara waaye yàlla suturaal ma man miy wax suturaal leen yéen ñiy déglu bu jamonoy dox ba suturas kenn sàggeeku waaye ka ne ca wet ga na ko sàngal te yàlla tax waaye ñun elie ñu sàng ko dañuy gën a muri kay da ngay romb tafsir gay mu def naka sudul noonu elie nga yem ci moom da ngay yokk da nga naan moo xamoo leen gàmmukat yi ñoom ñëpp a yem nii la ñu mel kii baayam sax nii la meloon laa la wax loo ci xam kon yaa ngay gën a sàggi yonent bi daawul sikkal Maam Alaaji Malik ne kadaka awratahu almuxtaaru lam yarumi Maodo laa wax mu ni Sayyidina Muhammad ñu ni mu ni masula luñ ñu tumbiru jàmbur bokk na ci yar nga fexe ba yar sa doom du sikkal kenn yar sa doom ba du saaga kenn yar ko ba du luñ ñu tumbiri jàmbur téléphone u jëkkër lu ci yoonu jabar téléphone u jabar lu ci yoonu jëkkër ñoom ñaar nañu wóoloonte ku ne téye téléphone am ñu sëy te yàlla tax mais ñun ñemewuñu leen bi téléphone di doog a génn amul woon code de bi ngeen ñu tàmbalee jàpp ñuy doxaan dañu wuti code di ci def 40 jees ngeen dem ba nand 40 ñu jël suñu date de naissance yi di ko def code ngeen dem ba nand ko ñu dem wut téléphone boo xam ne baaraama koy tijji ngeen dem ba nand ko ñu dem ca tubaab ba ni ko wutal ñu boo xam ne buñ ko xoolee lay ubbeeku bu ma tëddee di nelaw nga teg sama baaraam ma wut bu may xool ma tëdd di nelaw nga tiimale ma ko ba mu ubbeeku xam nga fu ñuy mucc boo ma jàppee man la maa tey te boo royoon wala taassasu wala tajassasu wala tanafasu wala taasadu wala tabaagadu wala tadaabaru wa kunu ibadallahi ixwaana yonent bi noonu nañu bu leen di luñ ñu tóonte xanaa xamoo ni loo seet ci nit gis ko xoola yonent bi sallallahu alayhi wasallam aka baax aka xam njabootam ni ñu jube mais bu tukkiwaan
day toog ci àll bi ba nodd jot mu jubali jàkka ja bu demee nodd ñu ne ko yaa rasulallah lu waral boo jógee tukki doo dem kër ga di noppalu ngay toog ci àll bi même bu julli jotagul da ngay xaar ba mu jot léegi nga yàgg ci àll bi mu ne damay bañ a bett kenn moo tax bu ma ñëwee damay xaar ba nodd jot kenn du ma gis ma dem ci jàkka ji noddu ba waa dëkk bi yépp yëg ni ñëw naa ku am loo ma doon nëbb arrêté ko ndax bëggumaa bett kenn man rasulillah ñun bu ñuy dugg suñuy kër nii la ñuy def buntu bi gis sawaay ne ca nga jël sa